bu fekkee plan financier bi nga am ci sa xel sa subconscient préparé wuñ ko pour nga nekk riche ak lépp loo mën a jàng lépp loo xam lépp looy def du tax nga nekk riche. ci livre bi ñu indi tey di nga comprendre ni ñenn ñi dañu leen a préparé pour ñu nekk ay riche ñenn ñi dañu leen a préparé pour ñu nekk ay pauvre. La bonne nouvelle mooy boo comprendre base yi ñu lay jàngal ci téere bi ak différence yi mën nga programmer waat sa bopp changer sa avenir financier. loolu mooy suñu objectif ci livre bii changer plan financier bu bon bi nga am te mu tere la réussir. bu vidéo bi jeexee di nga comprendre ban programmation nga am ci xaalis. est-ce que di nga nekk riche bis wala ci pauvreté ngay dee wala ci pauvreté nga naroon a dee boo xamul woon lii. sûrement mos ngaa dégg ay nit ñu amoon xaalis xëy perte lépp wala ay nit yu amoon départ bu baax xëy benn bés ñàkk lépp. peut-être mën ngaa jàpp ni ñàkk chance la wala partenaire bu bon la wala leneen ak leneen waaye boo xoolee dëggantaan di nga gis ni am na yeneen raison yu bokkul ak loolu. ñi ëpp ci ñooñu seen plan financier moo baaxul. boo amee xaalis te pare woo ci sa biir bopp xaalis boobu du gudd fan da ngay perte lépp à la fin. ñu bari ci ñun nag amuñu plan financier bu baax moo tax mënuñu am xaalis wala buñ ko amee duñ ko mën a garder lu yàgg. gëstu yi wane na ni 80% ci nit ñi duñu mës a àgg ci liberté financière comme niñ koy rêver. li ko waral mooy ñu bari ci nit ñi dañoo inconscient dañoo mel ni kuy nelaw xamuñu sax lu xew xalaatuñ sax ci façon bi ñuy liggéeyee ak xalaat yi ñuy am duñu xalaat lan moo doxul lan lan war a changer ci lan lan war a concentrer wu lan lan war a yokk lan lan war a wàññi. dañuy toog rek comme benn xob bu nekk ci biir géej fu ko ngelaw li jëmale baax na après lu am ñu ni yàllaa ko dogal. ñoo ngi suñ première vidéo ci livre bi ñuy wax les secrets d'un esprit millionnaire ki ko bind tudd T. Harv Eker. gars yi ñu ngi leen di fàttali ni dañuy nekk à promotion ci weekend bi yépp tey ci vendredi bi suba ci samedi ji ak ginnaaw suba ci dimanche bi. ci fan yi formation Alibaba bi 17 000 lay doon au lieu 25 000 formation crypto-monnaie bi 20 000 lay doon au lieu 30 000 man ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. gars yi dal leen ak jàmm ci seen bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. bu fekkee plan financier bi nga am ci sa xel sa subconscient préparé wuñ ko pour nga nekk riche ak lépp loo mën a jàng lépp loo xam lépp looy def du tax nga nekk riche. ci livre bi ñu indi tey di nga comprendre ni ñenn ñi dañu leen a préparé pour ñu nekk ay riche ñenn ñi dañu leen a préparé pour ñu nekk ay pauvre. La bonne nouvelle mooy boo comprendre base yi ñu lay jàngal ci téere bi ak différence yi mën nga programmer waat sa bopp changer sa avenir financier. ci première xaaj bi ci livre bi dinañ la expliquer ni nga tënkee sa bopp ci wàllu xaalis. dinañ la indil 4 stratégies yoo mën a teg pour libérer wu ci jéng yooyu changer sa avenir financier. ci deuxième xaaj bi dinañ la indil 17 différences yu am ci ni riche yi xalaatee ak ni pauvre yi xalaatee. première xaaj bi dañ koy concentrer ci sa plan financier intérieur maanaam ban gëm-gëm nga am ci xaalis lan nga jàppee xaalis. dañuy dund ci benn monde dualité lu nekk am na contraire. danga naan kaw ni suuf leer lëndëm tàngoor seddaay biir biti gaaw yéex ndeyjoor càmmoñ ak yeneen. yooyu nag benn mënul dem bàyyi sa morom pour benn ci yooyu am faaw morom ji am. bu ndeyjoor amul càmmoñ du am bu leer amul lëndëm du am. naka noonu alal ni mu amee ay loi extérieure noonu la amee ay loi intérieure. bu loi intérieure amul woon loi extérieure yi du am. loi extérieure yi mooy comme ni ngay gérer sa alal stratégie yi ngay teg pour investir. loolu lu essentiel la mënul ñàkk. waaye même importance bi la loi intérieure yi am. loi intérieure yi mooy mbir yi nekk ci sa biir xel. misaal tey boo bëggoon defar lu dara comme lal wala armoire faaw nga am matériel yi ñu ko war a defaree yépp mënul ñàkk. waaye lépp solo mooy faaw nga am menuisier bu qualifié bu mën a utiliser matériel yooyu pour defaral la li nga bëgg. doyul rek nga nekk ci place bu baax bi ci heure bu baax bi déedéet. faaw nga nekk la bonne personne au bon endroit au bon moment. ki nga doon ni ngay xalaatee gëm-gëm yi nga am habitude yi nga am. ni ngay jàmmaarloo ak ragal stress coono. mbir yi mooy base yi définir sa niveau réussite. loolu moo tax plan financier intérieur am solo. sûrement mos ngaa dégg ay nit ñu amoon xaalis xëy perte lépp. wala ay nit yu amoon départ bu baax xëy benn bés ñàkk lépp. peut-être mën ngaa jàpp ni ñàkk chance la wala partenaire bu bon la wala leneen ak leneen. waaye boo xoolee dëggantaan di nga gis ni am na yeneen raison yu bokkul ak loolu. ñi ëpp ci ñooñu seen plan financier moo baaxul. boo amee xaalis te pare woo ci sa biir bopp xaalis boobu du gudd fan da ngay perte lépp à la fin. ñu bari ci ñun nag amuñu plan financier bu baax moo tax mënuñu am xaalis. wala buñ ko amee duñ ko mën a garder lu yàgg. misaal bi gën a yomb pour nga comprendre loolu mooy ñiy gagné loterie. wala ñiy gagné xaalis bu bari ci naar bi.
gëstu yi wane na ni ñooñu liñ gagné ak lu mu bari dañuy delluwaat ci même situation bi ñu nekkoon avant. ba tey contraire bi mooy am ci riche yi nga xam ni à zéro lañ commencé ñooñu bu ñu pertee seen alal balaa yàgg dara ñu amaat ko wala ñu amaat lu ko ëpp. Donald Trump exemple la ci loolu millionnaire la woon xëy benn bés perte lépp 2 ans lañ ci teg mu amaat lu ëpp lim amoon avant muy daanu. mën nañ jël misaal aussi ci Robert Kiyosaki millionnaire la woon daanu ba amatul sax fu mu dëkk ci oto la daan fanaan mook jabaram yàggul dara mu génn ci loolu doon milliardaire. ci sa gis-gis yow lan moo waral loolu parce que millionnaire yi nga xam ni à zéro lañ commencé même bu ñu pertee seen ay millions duñu perte li leen mayoon millions yooyu mooy seen esprit millionnaire. ñenn ñi sax ay esprit milliardaire lañ yor nga yaakaar ni Donald Trump tey bu xëyoon dese $1 million loolu lu muy doon ci moom. loolu échec financier bu rëy lay doon ci moom parce que plan financier u milliardaire la am ci xelam. am na ñoo xam ni seen plan financier intérieur ay 100 000 200 000 la am ñoo xam ni ñoom bu ñu amee 20 000 30 000 rek baax na naka noonu am na ñoo xam ni ñoom 0 franc ñooñu bu ñu amee xaalis sax fekk jeexul duñu am jàmm. ñi ëpp ci nit ñi duñu réussir gëstu yi wane na ni 80% ci nit ñi duñu mës a àgg ci liberté financière comme niñ koy rêver. li ko waral mooy ñu bari ci nit ñi dañoo inconscient dañoo mel ni kuy nelaw xamuñu sax lu xew xalaatuñ sax ci façon bi ñuy liggéeyee ak xalaat yi ñuy am duñu xalaat lan moo doxul lan lan war a changer ci lan lan war a concentré wu lan lan war a yokk lan lan war a wàññi dañuy toog rek comme benn xob bu nekk ci biir géej fu ko ngelaw li jëmale baax na après lu am ñu ni yàllaa ko dogal. li nga war a xam mooy reen bi ci suuf mooy créer meññeef mi ci kaw. imagineel benn garab léegi jàppal ni garab googu mooy sa dund sa àdduna léegi garab googu am na ay fruits loolu la ñuy wax résultat ci sa dund bu fekkee fruits yooyu garab gi di am neexu la moo xam dafa ndaw dafa weex dafa saf suukar ak lu mu mën a doon léegi nan ngay def est-ce que da ngay concentré wu ci fruit bi génn ba pare pour changer ko bien sûr que non parce que jiw wi ak reen bi ci suuf ñoo produire meññeef moomu kon boo ko bëggee changer ci ñoom ngay concentré wu ndax jiw bi baax na ndax reen yaa ngi tooy ndax amul lu téye reen yeeg yu mel noonu sa dund gi tamit même chose la li nekk ci sa biir bopp mooy produire résultat yi ngay am boo bëggee changer résultat yi ngay am faaw nga changer li nekk ci sa bopp bu fekkee nag dangaa bëgg a changer résultat yi ngay am te changer woo li nekk ci sa bopp day mel ni ki bëgg a changer meññeef mi garab gi di am te changer wul garab gi benn principe ngi nii ci xaalis jàpp ko bu baax a baax mooy li nekk ci biir mooy produire li nekk ci biti boo bëggee changer li nekk ci biti faaw nga changer li nekk ci biir misaal tey boo bindoon benn lettre ak ordinateur nga imprimer lettre bi gis ni lettre bi dafa am ay fautes mënoo changer fautes yooyu ci lettre bi nga téye ci sa loxo faaw nga demaat ci machine bi duggaat ci logiciel bi nga doon bindee pour mën a corriger erreur boobu boo ko deful boo doon imprimante 1000 fois même erreur yooyu mooy ñëwaat bàyyil xel ne recherche résultat la résultat wu xam-xam bi nga am la ak ni ngay jëflanteeg alal peut-être dangaa jàpp ni ñàkk xaalis problème la alors que ni demeewul noonu ñàkk xaalis du problème signe la buy wane ni problème am na ci biir résultat la boo xam ne li ko indi mooy li nekk ci sa biir bopp loolu mooy problème bi moo xam riche nga wala pauvre ku baax nga wala ku bon bàyyil xel ni yooyu yëpp signe la buy jëmmal li nekk ci sa monde intérieur sa biir bopp léegi ñu ñëw ci yow lan mooy sa plan financier intérieur ak nan ngay créer plan financier bi nga bëgg bu vidéo bi jeexee di nga comprendre ban programmation nga am ci xaalis est-ce que di nga nekk riche bis wala ci pauvreté ngay dee wala ci pauvreté nga naroon a dee boo xamul woon lii kenn ku nekk ci ñun da nga am plan financier ci sa subconscient plan boobu mooy définir sa destin financier ndax da ngay nekk riche wala pauvre léegi lan mooy plan financier intérieur bu ma la koy misaalal dama lay wax ni mu ngi mel ni plan bi ngay am booy tabax sa kër plan boobu moo lay définiral ni kër gi war a mel bu paree même chose la ak plan financier mooy yoon bi définir sa diggante ak xaalis léegi fan la plan financier boobu di jóge sa plan financier benn programmation booy am la jëlee ko ci li passé surtout nag bi nga nekkee xale programmation boobu nag en général ci sa famille nga koy jëlee say xarit say dëkkandoo say proviseur mooy li ma leen doon wax ni say première habitude nekkul yaa koy tànnal sa bopp waaye danga koy copier ci li la wër culture yi ak famille yi dañuy am ay gis-gis yu wuute ci xaalis amul kenn nit kuy judduwaale ak gis-gis bi mu war a am ci xaalis xale bi day jàng ni muy jëflante ak xaalis bépp nit boo gis jàngal nañ ko nan la war a jëflante ak xaalis ba ci man ak yow moo xam ak noonu la ko mën a jàngalee danga koo copier
wala lañ la daan wax jëndal lii bul jënd lii ak yu mel noonu. loolu ñu la jàngal nag mooy nekk programmation bi ngay am ci xaalis. programmation boobu ngay topp ba keroog ngay dee. bu fekkee defoo effort pour changer ko. loolu mooy suñu objectif ci livre bii. changer plan financier bu bon bi nga am te mu tere la réussir. xalaat yi nga am mooy indi sentiment yi ngay am. sentiment yi ngay am mooy indi jëf ci ngay jëf. jëf ji ngay jëf mooy indi résultat yi ngay am. léegi question bi mooy fan la xalaat yi ngay am di jóge. lan moo tax may xalaatee nu bokkul ak ni ngay xalaatee yow. ni ngay xalaatee mi ngi jóge ci programmation bi nga am ci sa passé. léegi programmation boobu nan lay ñëwee ci ñun. programmation boobu am na ñetti yoon yi muy jaar pour ñëw ci ñun. bi ci njëkk mooy la programmation verbale. loolu mooy mbir yi nga doon dégg bi ngay nekk xale. deuxième bi mooy exemple yi nga am. mooy mbir yi nga doon gis bi ngay nekk xale. troisième bi mooy xew-xew yi xew ci sa dund. loolu mooy mbir yi nga dund bi ngay nekk xale. lu am solo la nga comprendre mbir yooyu pour nga mën a changer programmation bi nga am ci sa xel. waaye ak pour nga mën a programmer xale yi nga yar ëllëg programmation bu baax. première bi mooy programmation verbale. mooy baat yi nga doon dégg bi ngay nekk xale. lan nga doon dégg ci xaalis ci richesse ak ci riche bi ngay nekk xale. ndax da nga doon dégg baat yu mel ni xaalis a yàq àdduna bi. ku la ëpp xaalis moo la gën a tiit. alal nattu la. milliard kenn mënu koo liggéey. alal bu mag nga gaawee juddu ba rafetul. xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti. mënoo am xaalis am diine ju mat. l'argent ne fait pas le bonheur. ñi am dañuy gën di am ñi ñàkk dañuy gën di ñàkk. ñépp mënuñoo nekk ay riche. mënoo am xaalis boo judduwul ci famille bu am xaalis. foofu nag la problème bi nekk. baat yooyu yépp nga doon dégg bi ngay nekk xale day des ci sa subconscient. day bokk ci sa plan financier bi nga xam ni mooy guider sa situation financière. pour wax la doole ji baat yooyu nga doon dégg am ci sa àdduna déglul histoire bii. borom téere bi nee na dafa amoon élève am boo xam ni da doon gañe xaalis bu bari par weer. waaye mënu ci woon denc dara. bi ñu xoolee ndeke bi mu nekkee xale yaayam ma ko doon wax baat yi. da ko doon wax ni riche yi dañoo tiit dañuy exploiter pauvre yi. xaalis boo amee loo mën a suturloo rek baax na. baat yooyu ko yaayam doon wax moom la subconscient am jàpp. te subconscient wax nañ la ni 95% ci nit ki di def foofu lay jóge. subconscient comme niñ ko waxee woon xamul lu baax xamul lu bon. loo ko jox rek mu def ko dëgg appliquer ko. subconscient am dafa dëggaloon ni am xaalis bu bari lu bon la. te moom en personne bëggul nekk ku bon. looloo tax xaalis daawul taxaw ci moom. borom téere bi nee na bi ñu fexee ba changer ngëm-ngëm yooyu ci moom. 2 ans lañ ci teg mu jóge ci pauvreté nekk millionnaire. comme li ñu la waxoon programmation bi ngay am mooy indi idée yi ngay am. idée yi ngay am mooy indi sentiment yi ngay am. sentiment yi ngay am indi décision yi ngay jël ak jëf yi ngay jëf. kon bu fekkee base bi muy programmation bi baaxul. idée bi du baax décision bi du baax résultat bi du baax. ci misaal bi ñu weesu da ngay gis ni waa ji programmation bi mu am ci xaalis moo baaxul. looloo tax ni mu doon xalaatee ci xaalis baaxul. comme ni mu doon xalaatee baaxul décision yi muy jëlit du baax. décision yi bu baaxul c'est impossible résultat yi baax. pour changer programmation verbale bu bon boobu nga am nag faaw nga jaar ci ñeenti yoon yi. d'ailleurs changement boo mën a gis ci yoon yooyu lay jaar. bi ci njëkk mooy la prise de conscience. faaw nga xam li ngay def xam ni baaxul soo ko mën a wax waxi changer ko. mënoo changer loo xamul ba xam existé na. deuxième bi mooy la compréhension. liñ ci jublu mooy nga xam fan la say xalaat di jóge. troisième bi mooy la dissociation. loolu mooy nga tàqalikook ni ngay xalaatee. boo xësee comprendre ni yoon bi ngay xalaatee du loo décider sa bopp waaye lu ñu def ci yow la. bu boobaa yaay choisir bu la neexee tàqalikook moom ba faaw wala nga garder ko. par rapport ak fi nga toll ak li nga bëgg a doon. quatrième bi mooy reconditionnement. mooy nga changer programmation boobu. boo bëggee changer programmation verbale bi ñu def ci yow. bi jiitu mooy prise de conscience. bindal baat yi nga mës a dégg ci xaalis yépp bi ngay nekk xale. deuxième bi mooy la compréhension. bindal jeexital bi nga jàpp ni baat yooyu am na ko ci sa dund ci sa situation financière. troisième bi mooy la dissociation. xamal ni xalaat yooyu da nga ko jàng rek waaye bokkul ci yow. quatrième bi mooy reconditionnement. xamal ni baat yooyu nga dégg ci xaalis nekkul dëgg la forcément. tabaxal sa xalaatu bopp xalaat bi méngoog li nga bëgg. deuxième influence bi mooy exemple yi nga am ci sa àdduna. mooy mbir yi nga doon gis bi ngay nekk xale. nan la say waajur doon jëflante xaalis bi ngay nekk xale. ndax baax na wala baaxul. ndax dañu daan dépenser bu mu ëpp wala dañu doon denc. ndax dañu daan investir wala daawuñ investir. ndax daan nañ risquer wala déet.
ndax daan naan am xaalis wala dañu daan lijjanti pour dund ndax alal source de bonheur la woon ci yéen wala problème la musa doon. Wolof day wax ni lu juddoo ci mu tàgg bu naawul jaaxali mbokkam parce que dafa juddu gis ñëpp di naaw mu jàng naaw. Nit tamit noonu la bu ñu nekkee xale dañuy roy mbir yi ñuy faral di gis lu bari sans sax ñu bàyyi ci xel surtout nag li ñuy gis ci suñu ay waajur. Robert Kiyosaki doon na junj ci livre bi Père riche Père pauvre ni en général ñi jóge ci famille yu pauvre mën nañu mus lool jug pour nekk riche def lu nekk daj lu nekk waaye duñu ko réussir alors que ni ñi bokk ci ay famille riche mën nañu doon ay nit ñu con waaye du tere ñu nekk ay riche nga xam ni boo leen di xool yow pauvre bi da ngay gis ni ëppale wuñ la dara gënuñu laa muus dàquñu laa liggéey. lan moo waral loolu li waral loolu mooy programmation yi ñoo bokkul loolu moo leen di différencier. encore une fois bu fekkee amoo programmation bu baax ak plan boo mën di am xam-xam boo mën di am ci àdduna bi da ngay échec boo changé wul programmation boobu. ay yoon a ngi nii yoo mën a jaar pour changer exemplaire yu bon yi nga am ci richesse. bi ci njëkk mooy prise de conscience xalaatal ci habitude yi say waajur amoon ak nan lañ doon jëflanteeg xaalis. xoolal sa bopp ndax méngoo nga ak ñoom ci côté boobu wala da ngaa wuute ak ñoom. deuxième bi mooy la compréhension bindal jeexital yi mbir yooyu am ci sa situation financière. troisième bi mooy la dissociation xamal ni yoon bi ngay jëflanteeg alal nekkul loo décider waaye lu ñu def ci yow la. am nga soit changer ko wala continuer ak moom. quatrième bi mooy reconditionnement yoon bi say waajur di jëflanteeg xaalis seen yoon la ñoom man maay tànn sama yoonu bopp. troisième influence bi mooy xew-xew yi jot a jaar ci sa dund expérience yi nga jëlee ci xew-xew yooyu. ban expérience nga jot a am ci xaalis richesse ak riche. xew-xew yooyu lu am solo la parce que mooy fondé ngëm-ngëm yi ngay am. bu fekkee expérience bu bon nga ci am loolu day bàyyi ay jeexital yu bon ci yow bu dee expérience yu baax nga ci am jeexital yu baax lay bàyyi. gëstu yi wane na ñi juddoo Amérique ci atum 1970 ñoo ëpp lu ñuy investir ci marché boursier yi parce que ñoom ci seenu ngone dañoo tombeek marché bi explosé contrairement ak ñi juddu 1950 parce que ñoom juddu nañ ba am 20 ans marché bi taxaw fi mu taxaw. nga gis ni li wutale ñaari catégorie yooyu mooy expérience bu wuute bu ñu am ci seen commencement dund. expérience yu wuute yooyu ci xaalis day jeexital sax ci couple yi. borom téere bi nee na statistiques yi wane na ni facteur bi jiitu ci li waral divorce yu bari yi mooy xaalis. en général problème bi nekkul ci jëmmi xaalis bi déedéet problème bi mooy plan financier yi ñoo dul dëppoo ni ñuy gisee xaalis moo dul bokk. bu fekkee yak sa partenaire bokku leen nu ngeen di gisee xaalis défi bu rëy lay doon. foofu li nga war a njëkk a def mooy nga xam ni ki nga nekkal yërondoowu leen bokku leen gis-gis ci xaalis te peut-être effort yi nga def pour changer sa gis-gis fekk ko ci moom. moo tax faaw nga jéem a comprendre lan mooy gis-gisam yan sentiment la am ci xaalis. bu boobaa di nga mën a corriger ngëm-ngëm yooyu mu amoon ci xaalis pour changer jeexital bu bon bi xew-xew yooyu def ci yow nag. bi ci njëkk mooy la prise de conscience xalaatal expérience boo am ci benn xew-xew boo musa dund sa diggante ak xaalis bi ngay nekk xale. deuxième bi mooy la compréhension bindal jeexital bi xew-xew boobu am ci sa dund financièrement. troisième bi mooy la dissociation xamal ni idée yooyu mu la indil bokkul ci yow am nga choix tàqalikoo ak moom wala garder ko. quatrième bi mooy reconditionnement jëlal décision tàqalikoo ak expérience yu bon yooyu nga amoon ci xaalis ci sa ngone. créer sa aveniru bopp comme ni nga ko bëggee. xamal ni premier pas pour changement mooy prise de conscience bàyyi xel ci li ngay def kon contrôler sa bopp nga dem ak sa conscience. bàyyil xel ci xalaat yi ngay am peur yi ngay am ngëm-ngëm yi ngay am jàngataatal sa bopp. ñu bari ci ñun dañoo jàpp ni dund gi ñuy dund ñoo ko tànnal seen bopp avec conscience te en général demeewul noonu. ak lu ñu bari xam-xam ay décision yu néew la ñuy jël ci suñ dund avec conscience ci journée bi li ci des lépp automatique lay doon. orientation yi ñu def ci ñun ak suñuy habitude ñoo ñuy diriger lu ëpp ci suñ dund. looloo tax prise de conscience bi am solo ndax mooy tax nga mën a tànn décision bi ngay jël ci jamono bi nga toll saa ngay jël décision basé ko ci ay mbir yu jàll wala ay mbir yu ñu installé ci yow. ngëm-ngëm yi ngay am nekkul forcément lu wér la war a doon lu baax wala lu bon ay xalaat la rek yoo xam ni day jóge ci nit dem ci nit génération par génération ba agsi ci yow. boo xamee loolu mën ngaa séparer wu ak bépp ngëm-ngëm boo xam ni baaxul ci yow nga remplacer ko ak yi baax ci yow
xamal ni bépp ngëm-ngëm boo am na lu muy jé ci sa àdduna benn mu jariñ la wala mu lor la looloo tax mënul ñàkk nga càmbaraat mbir yi nga gëm ak idée yi nga am bàyyil xel bu baax ci li ñu la waxoon xalaat yi ngay am mooy indi sentiment yi ngay am sentiment yi ngay am mooy indi jëf yi ngay jëf yi ngay jëf indi résultat yi ngay am man ngaa tànn xalaat comme ni riche yi xalaatee am même résultat bi ñuy am question bi nag mooy nan la riche yi xalaatee dinañ ko yaatal ci vidéo bii di ñëw incha allah gars yi foofu la ñuy yem ak yéen tey ci vidéo bi di leen fàttaliwaat ñoo ngi en promo par rapport ak suñu formation yi formation bi 3 jours lay diire muy vendredi samedi dimanche ci diire boobu formation Alibaba bi 17 000 la au lieu 25 000 formation crypto monnaie bi 20 000 la au lieu 30 000 mën ngeen ñëw inscrire gaaw ci numéro bii ñu leen di fàttaliwaat ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi boo yaakaaree ni li ñu def am na njariñ nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ ba samedi ak jàmm incha allah.